bismillahi rahmaani rahim kon ñu waxtaane lu am solo loo xam ne ba tey yaakaar nañ ko lool ci fukki fan yu mujj yi ci koor muy laylatul xadr lu tedd la ak teddaayam moo tax yàlla subhanahu wa taala nëbbu ko nee nañ dañ ko nëbbu waaye nag am na xadis yu wér yoo xam ne nee na dee leen ko séntu di ko natt di ko wër ci fukki fan yu mujj yi ci guddi yu tool yi moo tax nag kon fukki fan yi ñu toll yuñ mat di bàyyi xel la di wër ko ci tey koy dundal ku ko bëgg a dundal it yomb na del dundal rek guddi yëpp am na solo lool. Gis ngeen sëriñ bi Cheikhul Xadim foo ko fekk daan li'tikaaf ci mujj koor gi ñu baree bari dañ ne daana fonk guddi koor yëpp waaye fukki fan yu mujj yi de bu musaa ñëw moom kiimaan lay doon. dégg naa sax ci ku ma doy mu ne loj ko lañ jëm daan xeeñoo sax kiimaan la, maanaam bu guddi gi foo dugg ci kër gi xam ko. daana fonk lool it fukki fan yu mujj yi lool lu mu gën a mujj it surtout nag guddi ba tey ñaar fukki fan ak juróom-ñaar gi wax nañu daana ko fonk lool. ñu baree bari sax jàpp nañ ne mooy guddi gi nga xamante ni ci la ko yàlla baaxe woon xeewalam gu mag yi nga xam ne mi ngi jaaroon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy wérdu maa xusu nag guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar dañ koy wax guddi xëytal weer wi cam doon ci ñun ñi incha allahu taala alxamis ji di ñëw ci ngoon guddi ajjuma ji di ñëw. guddi sëñ bi gis nga way na lu bare bari di tagg laylatul xadr xasida yu bari alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar muaziman li sha'niha fi dahri xata gadat xayran min alfi shahri miftaaxu nasr fi duaa laylatil qadr fonk na ko lool. alhamdulillah loolu moo waral ñëpp di ko fonk di ko taxaw ba na gën a si waaye li ñu wax ci laylatul xadr rek léegi guddi la goo xam ne yàlla moo ko nëbbu ngir xikma ba nag bokk na ci nit ñi farlu guddi koor gépp guddi yëpp nga di ko màggal di ko fonk di ci def lu baax. loolu moom boo ko defee ala kulli haal lu mën a xew da nga ci dajeek moom. yaakaar nañ ko nag lool ci guddi yu mujj yi fukki fan yu mujj yi yaakaar nañ ko lool it nag ci guddi ñaar fukki fan rek juróom-ñaar gi nga xam ne mooy guddi xëytal weer wi ngir xadis yooyu nga xam ne wàcc na ci ngëneel li ci nekk bari na lool. bokk na ci mooy guddi gi nga xam ne ci la yàlla wàcc alquran inna anzalnahu fi laylatul qadr mooy laylatul tansil ci la yàlla wàcc alquran. guddi gu tedd la inna anzalnahu fi laylatin mubaraka bari nay ngëneel lu ci nekk lu kenn xamut fu mu yem. taxrujul malaikatu war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr guddi goo xam ne malaayka yi dañuy wàcc yëpp guddi googu la am. ñenn ñi sax guddi googu ñu naan fiihaa yufraqu kullu amrin hakim am na ñu koy tekkee laylatul nisfu min Sha'ban waaye am na it ñu koy tekkee laylatul xadri gii ne yi nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moom la nar a dogal ci jaam ñi ci guddi googu moom la koy dogal nga xam ne ci lay jóge ci lawhul mahfuz doog a ñëw ci téere yi nga xam ne moom la malaayka yi bind di yor. xam ngeen ne état bi bokkut la. guddi gi la goo xamante ne liñ ci war a def mooy bari lu baax looy def rek sàkku tiyaaba di ñaan di julli. waxoon naa leen ca bind yee weesu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon na soxna Aysa mu ci faral di def ñaan gi allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. yàlla wax ñu ne ñu mooy guddi goo xam ne moo gën junniy weer mooy guddi goo xam ne ëpp na juróom-ñett fukki moo gën juróom-ñett fukki at. xam nga loolu tedd na laylatul xadri xayrun min alfi shahrin xam nga ne alfi shahri junniy weer bari na juróom-ñett fukki at tegal ni ko ba tey wax nañu yàlla wax nañu ne mooy guddi jàmm ndax nee na malaayka yi dañuy wàcc ak jibril salaamun hiya hattaa matla'il fajr. kon guddi gu tedd la goo xam ne jàmm lay waral ak mucc dañuy sax day musal jaam ñi ci mbugal ak yu bare bari guddi la gu tedd guddi la goo xamante ni it danañ ci jéggale ay bàkkaar ku ko dundal ca sellal ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhara. kon loolu xam ngeen ne bari na ay ngëneel lu ci nekk. ala kulli haal ñu xam ne yàlla subhanahu wa taala ci la wàcce alquran ngëneel lu bare ngi ci la wàcce alquran comme niñ ko baaxoo xamee waxoon nañ leen ko mooy ci la ko yàlla wàccee mu jóge ci lawhul mahfuz ñëw ba ci asamaan si nga xam ne fa la ko malaayka yi jëlewaat fi la ko jibril di jële di ko andil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. dañuy bañ rek mu jaaxal kenn ñaan alxuraan kat ni mu wàcce ci yonent bi xaw naa diire léeg-léeg lii day ñëw kon nag nan la ñuy wax ne guddi laylatul xadr la wàcc waaye dañ ñaan ci la ko yàlla wàccee mu jóge lawhul mahfuz
ñëw ci asamaan yi àdduna si foofu nag la ko Jibril di jële di ko indi ci yonente bi loolu nag xam ngeen ne benn yoon la ñëwandoo ci guddi laylatul xadr waaye jóge gi mu jógee ci sama bu mujj bi nag jaari ci Jibril di ko indil yonente moom xam ngeen ne yàgg na ay at yu bare bare la mooy diir bi yonente bi sasam bi ñu ko yónnee rek ba ni mu fi jógee muy ñaar fukki at ak ñaar jëm ñaar fukki at ak ñett kon loolu mat naa xam laylatul xadri nga ne li ci am bari na lool mat naa fonk mat naa baril ay jaamu yàlla ngeen xam ne guddi la it goo xam ne gu ñu nangoo ñaan la kon nit ki na yokk li nga xam ne moom loolu ñaane bari loo fay taxaw di fa taxaw mooy dinaa fi la man qaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban dégg nga wala man qaama ramadan yokku naa fi la yi nga xam ne moom nga ci doon def ñaan yi wax naa la allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni jàng alxuraan lu mu gën a bari moo ci gën boo ci mën a wàcc kaayal bi sax alhamdulilah kon daal loolu mooy laylatul xadar nag am na ay mandarga yoo xamante ni daa fi na ko ci xamee yu borom xam-xam yi di wax dañ ne guddi la goo doon goo xam ne day asamaan si day set wicc niir yi du bari am na duñ koy xàmmee waaye loolu it ci ko yàlla bëgg a wan gën ko bëgg ko leeral rek waaye ñu delluwaat ci li ñu waxoon rek ku bëgg a mucc daal bëgg a dajeeg moom ci lu amul benn sikk sàkk dundalal weeru koor gépp wala boog au moins dundalal fukki fan yi mujj yëpp incha allahu taala jort nañ ne da nga dajeeg moom billahi taala tawfiq waaye ñu xam ne cosaan li nag luñ dañ ko nëbbu kon ñee nattukaay yi ñu wax yëpp rek yi ñu natt la waaye dëgg cosaan li moom ku ne xam ne dañ ko nëbbu gi it xikma yi ci am bari na bokk na ci nit ki war a mën a góorgóorlu bu baax a baax maa nga weeru yëpp fonk ko waaye fuñ ne la fa la nekk it fuñ ko yaakaar la yàlla nañu yàlla dajale ak moom ca liñ ci diggee lépp ñu am ko